yu bari amaana dañ ko réere wala xamuñu ko te am na loo xamante ne lu fondamental la ci julli mooy nit ki war na ko xam sa julli bu yàqoo noo koy defaree xam li nga xamante ne moom mooy faratay julli xam lan moom mooy sartuy julli ainsi de suite nga xamante ni ndax julli loolu lañ lay njëkk a atte yowmal qiyaama te képp koo xamante ni du julli kooku na xam ni problème bu rëy subhanallah moo nekk ci kanamam mooy mujj bu rafet ku dul julli du ko am texe ak leeru bàmmeel ku dul julli du ko am yowmal qiyaama ku dul julli subhanallah du bokk ak ñii di julli ñi nga xamante ni dañ leen di woo ñu dem aljanna ndax ñii jekk biir safara te duñu julli subhanallah bu ñu leen ne lan moo tax ngeen ñëw safara qaalu lam naku minal musallin dañ wax naa ñun daanuñu julli kon julli nañ ko farataal lépp loo jàpp yaa ngi liggéey yaa ngi ci ay mbir heure julli bu jotee arrêté lépp nga dem nga daal di joxe say waxtu nga jaamu borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla mun a kontaan ci yow t'imagine yow nga am patron nit mu woo la mu jaral la nga yeewu heure boo xamante ni heure bu mu la soxla nga yeewu yàlla soxla la subhanallah allahu akbar fajar doo yeewu doo julli waxtu yow yaa ngi daw daal say business u àdduna yaa ngi defar sa àdduna waaye yaa ngi sa àllaaxira moom bokkul sa programme yàlla nañ ci yàlla musal kon nañ ci bàyyi xel bokk na ci julli loo xam ne war nañ ko xam moom mooy lan mooy shurut salaa mooy sartuy julli naam lu am solo lan moom mooy faratay julli lan moom mooy arkaan moom mooy que ni piliers yoo xamante ni ñoom ñoo téye dañ naan moom mooy les piliers de la prière lan mooy sunnay julli lan mooy yàqu julli lan mooy defar julli sa julli bu yàqoo noo koy defaree incha allah donc dinañ ci def ay thèmes ndànk-ndànk tey dinañ waxtaanee rapidement rek mooy charte yu julli charte yu julli lii la mooy 9 juróom-ñeent la charte yu julli juróom-ñeent la bi ci njëkk moom mooy al islam faw nga daal di nekk jullit yéefar bu jaamoo yàlla bu jullee baaxul yàlla du ko nangu déedéet donc moom mooy faw nga nekk jullit ñaareel bi moom mooy que ni faw nga daal di am xel koo xamante ni dafa dof wala boog naan sàngara ba xelam tàqali ko kooku julleem kooku duñ ko nangu donc faw nga am xel mooy al aql ñetteel mooy at tamyiz nga nekk koo xamante ni ku atteindre mooy l'âge de raisonnement c'est-à-dire nga mën a ràññee macha allah donc xale bu ndaw bu jullee macha allah baax na waaye nag bu julliwul dañ koy ñaax rek mu julli waaye moo tax yonent bi sallam ne bu ngeen amee 7 ans na ngeen digal seen doom yi bu ñu amee 7 ans ñu julli bu ñu amee 10 ans ngeen forcer leen ci donc mooy ci li nga xamante ne moom mooy julli donc mooy at tamyiz nit ki mën a ràññee mooy ñeenteel bi moom mooy nit ki daal di set ci li nga xamante ne moom mooy najaasa mooy ci najaasa mooy sobe par exemple place bi ngay jullee dafa war a set yére yi nga sol dafa war a set yow ci sa bopp également da nga war a set waa mooy fi ngay jullee place bi donc na nekk lu set yére yi des fois nga gis ko xam ne yére yu tilim lay sol mooy loo xamante ne dafa am najaasa sobe dinañ ci ñëw loolu donc nañ ko moytu booy nit ki donc fi ngay julli mooy que ni vraiment mu set sa yére set également yow it nga daal di nekk koo xamante ni mooy que ni ku set nga sobe newul ci yow loolu mooy ñeent juróomeel bi mooy nit ki daal di set également mooy que ni bi maanaa yore njàpp waaw bu dee nit ki njàppam dafa toj faw mu jàpp bu dee nit ki dafa am janaaba faw mu sangu set bu dee nit ki ku jigéen ki dafa gisoon mbaax set mooy que ni mbaaxam jeex na faw mu daal di sangu bu dee nit ki ainsi de suite donc yooyu mooy que ni mooy juróom bi mooy nit ki daal di li nga xamante ne moom mooy yore njàpp waa set aussi ci côté boobu mooy 5 sixième bi moom mooy duxulul waxtu bi foofu mu dugg ngir julli bi mën a baax nit ki bu dee dafa julli te waxtu bi jotugul kooku julleem baaxul ndax inna salata kanat alal mu'minina kitaaban mawquta mooy faw donc waxtu bi daal di dugg mënuloo toog midi nga ne da ngay julli tisbaar déedéet faw nga xaar ba waxtu bi daal di dugg nga daal di door a julli moom mooy 6 moom mooy duxulul waxtu septième bi juróom-ñaareel moom mooy istiqbalul qibla nit ki daal di jublu penku nit ki mënul julli ne man de penku nii la waaye man nii laay jublu déedéet da ngay jublu penku daal di julli ndax sa julli mën a baax naam penku buñ ko waxee moom mooy que ni ca kaaba ga la ñuy jublu maanaam makkatal mukarrama ca kaaba ga moom mooy moom mooy istiqbalul qibla waaw juróom-ñetteel bi moom mooy sitrul awra nit ki daal di nëbb awraam nit ki da ngay gis tey ñu bari lañuy julli ci jigéen ñi
mais seen yaram di feeñ li ci warul feeñ di ci feeñ. jigéen buy julli kanam gi mën na feeñ ak li nga xam moom mooy loxo yi, waaye li ci des lépp na ko daal di muur ba nga xamante ni du feeñ incha allah. bu dee góor aussi na sol loo xamante ni day nëbb ay cëram, waaw, ba nga xamante ni mu ngoog julleem dina baax. waaw donc loolu tamit lu am solo la, mooy nëbb say cër. da ngay gis góor ñu bari bu ñuy julli des fois sol ay t-shirt yu gàtt, seen yaram bi fii nii seen ginnaaw yi di feeñ, loolu tam baaxul. donc moom mooy sitrul awra. juróom-ñeenteel bi moom mooy an niya, nit ki daal di dugg ak lépp ak yéene, naam xam ne mbir mi yàlla rek a tax mu koy def, waaye def ko aussi comme na ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wasallam. ci gàttal lii la, dinañ dugg ci ay détails. yàlla na yàlla déglu ñu diine def ñu julli